rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatanaa wa ilayhi nusuur amma ba'du fa innal mawta haqq wal qabru haqq wal liqaa'u billahi haqq. mbokk yi maa ngi leen di laaj kenn ku nekk si ñun ku xam ndax da nga fee war a sax ndax déwén ci heure bii dana la fekk waaw wala déet. démb rek maa ngi xool sama téléphone ba gis sama benn wëllëre boo xamante ne ku bëri woon ambition la waaye yàlla jëlee na ko moom sax dee da ko bett moom léeg-léeg damay wax ne dee yàgg na maa yee waaye moom deem dëgg-dëgg rappel la bu mag a mag si ñun. am na suñu mag bu jigéen bu fa jigéen jamono yu gàtt rek yoo xamante ne daaw téye bi ñu woon nekk ñun ku ko waxoon ne jamono bi dama fekk du ko gëm. mbokk yi yooyu yëpp duñ ko indi rek mooy ñu xam lu ñu indi ci àdduna bi àdduna ay fo indi wu fi kenn waxut ne bu kenn ut loo dundee déedéet ku am njaboot da nga ut loo dundee waaye nag bu mu tax a fàtte kenn yàlla. am na ñoo xamante ne tiit nañ jàq nañ heure buñ xëyee ñu ngi rëjël ñoo di ut luñ am ba fàtte yàlla. mbokk yi dara jarul fàtte yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. adduna bii jaamu yàlla mu ngi fi indi waaye leneen indi wuñu fi waaye da ngay gis nit moom ci boppam dafa trahir boppam. am na ñoo xam ne dañaa trahir seen bopp trahiruñ kenn waaye seen bopp lañ trahir ndax nit balaa laa juboo ak nit ñi da ngay juboo ak sa bopp waaye am na yoo xamante ne jubóowuñ ak seen bopp boo jubóog nit ñi. ku jubóowul ak sa bopp nag doo jubóog kenn. nit da ngay defar sa bopp gëstu sa bopp jéem a xam sa bopp ngir nga mën a jëflante ak nit ñi waaye bu la sa bopp réeree mbokk yi lépp réer la ndax tur bi nga am sax dañ la ko jox yow da ngaa xëy rek ñu ne yow diw nga tudd comme yow da ngaa xëy ñu jox la tur yow war ngaa jéem a xam yow yaay kan yow ndax nit yàlla moo ko bindee fàtte yàlla may na la nokki may la boo xiifee lekk may la boo maree naan may la soo bëggee def lu baax nga def ko waaye yu bëree bëri da nga koy fàtte ndax lan ndax amoo wërsëg xaalis te nag yàlla jox na la richesse bu gën a mag loolu. richesse bi mooy lan richesse bi mooy mbokk yi jox la li nga xamante ne ñu bëree bëri soxla nañ ko amuñ ko. nit da ngay am kilifa réew mi dara yàq ko lu ñàkk kilifa bëri na yu fi dégg ku am kilifa du ko def. nit kuy sëy soxla na kilifa am kilifa nit kuy liggéey soxla na am kilifa élève bi sax soxla na am kilifa taalibe bi soxla na am kilifa sëriñ bi sax soxla na am kilifa. kon xale yi bu leen kenn gëmloo ne nit ki wartu am kilifa jamono changé na lu ma neex laay def déedéet mbokk yi nit fekk mu am kilifa. yawma tublal saraa'iru fa maa lahu min quwwatin wala naasir. mbokk yi bés bii dana ñëw mooy bés bi nga xamante ne doo man dara sa wax du jëriñ sa jëf du jëriñ lu maanaam nga nekk ci kanam yàlla def lu baax rek loolu rek moo lay dimbale leneen du la dimbale. kallaa inna insaana la yatqaa. kon nga gis ne nit dafay réer bu yaakaaree na bu amul dara rek jëriñul dara. kon nit ku doyadi la nit ku feebul la. wa xuliqal insaanu daa'ifa. nit dafa feebul nit dafa ñàkk doole nit dafa mën a fàtte. kon nit ki il faut yow nit ki nga góorgóorlu dellu si suñu borom. nit da ngay am yar soo bëggee dund ci société bi yar dina la boole ci loo bokkut di nga yaru di yaru ba nit gis la bëgg la boole la ci li nga xamante ne yow bokkoo ci woon mu boole la ci. waaye nag nit dana réew ñàkk yar bokku ci dara bañ génne ko ci. nañ joxe exemple bu gàtt ci politicien bu nekkee yow respecté sart yu ñu teg ci biir parti bi nga gën ci tey di wax dañuy def dañuy dàq. su nekkee da ngaa nekk ci famille suñu waxee ndeyjoor nga ne càmmoñ suñu waxee dara nga ne doo ko déglu nit ñi ñu ko def dañ lay écarté. kon réew
dana génne nit ci lu bokk waaye nag yaru dina boole nit ci lu bokk nit di nga yaru dëkk ci koñ bi wala dëkk ci kër wala bokk ci société bi sax ñu gis nga yow da nga am teggin da ngaa yaru ñu fexe rek ba boole ci loo xamante ne bokkoo ci woon ñu ne ah diw de wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy dégg ci barab sàngam dégg nañ éducation ak sérieux nañ ko boole ci lii moo tax damay wax ne nit ki bu nekkee ne yow sa baay bàyyiwu la alal bàyyiwu la daraja bàyyiwu la dara yow yar ak jikko rek moo nekk sa jikko mooy nekk sa ndimbal bu gën a rëy moo nekk sa ndimbal bu gën a rëy man xam naa nit koo xamante ne dafa toog amul yaakaar ci dara waaye ku sérieux la ci liggéey ku góorgóorlu la mu xëy rek ñu recommandé ko président de la République ne ko moom jàmbaar la liggéeykat la nit ko sérieux la mu xëy jox ko na ma tànk loolu lu ko may jikkoom ak yaram ak tegginam te loolu bu ko kenn xeeb boo nekkee ministre da nga sérieux nga fonk sa liggéey bu dee da ngaa liggéey nit nga koy liggéey te sérieux woo kooku est-ce que moom bu nekkee ëllëg kilifa dana la xalaat bu am na lu muy liggéey si wàllu ministre dina la xalaat su nekkee maçon nga sérieux woo sa liggéey est-ce que bu ëllëgee bu nekkee da ngaa amoon wóolare bu nekk kilifa est-ce que moom dina xalaat pour nga ñëw liggéeyal ko li nga xamante ne moom la am muy ay projet kon nit ki su loo nekk rek da nga ci nekk sérieux te xam ne li nga sérieux tey moo la jëriñ suba waaye boo nekkee ci àdduna di naxante di wax lu ñaaw di jëf lu ñaaw jàpp ne nit ñi nga ko def dafa ko kenn sa bopp nga ko def fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yaraa lu waaye def sa bopp nga ko def kon mbokk yi ñu baawaat xel jikko yooyu moo tax nit du xeeb boppam nit day fonk boppam nit day valoriser boppam nit day am ay comportement yu koy yëkkati te xam ne adduna bii nekkul ne rek am xaalis mooy tekki yàlla waxul loolu inna lazina amanu wa amilu saalihaat ñi nga xamante ne ñu ngi jëf yu rafet yàlla mën a ñëw ñëw réussir kon jëf yu rafet lu am solo la wax ju rafet lu am solo la waaye nekk ci kër ne li ma neex laay wax li ma neex laay jëf nekk ci koñ ne li ma neex laay wax li ma neex laay jëf nekk ci dëkk ne li ma neex laay wax li ma neex laay jëf defoo ko kenn mbokk yi sa bopp rek nga ko def kon kenn ku ne na xool ay jikkoom xool ay comportement am kenn ku ne na xool boppam lépp lu muy def nit lépp lu muy wax nit na ko peese xool ko ndax lii may def nit ki wala ma koy wax est-ce que suñ ma ko defoon man dina ma neex est-ce que suñ ma ko waxoon man dina ma neex bu dee waajuru jàmbur nga koy wax nga peese ko say waajur ne est-ce que lii suñ ko waxoon samay waajur dina ko neex wala du ko neex wala man mii wax dina ma neex wala du ma neex ak lépp loo xamante ne bëggoo ko nit fekk la ci mbokk yi bu ko def lépp loo xamante ne yaa ngi koy wax bëggoo nit ñi dégg ko jarul wax waaye bu nekkee yaa ngi jëf loo xamante ne dañ koy nëbb bëggoo nit ñi xam ko te dal na tey ñu bëri ci Sénégal am na ñu doon jëf duñ nëbb te yàlla fayal na ko kon nit lu muy jëf lu ne war naa xool ndax lii may def nii su yàlla xëyoon bés xaayo sama sutura est-ce que man dinaa nekk ku ci kontaan wala lu ci kontaan te nag nit lu muy def man ngaa xëy sax kenn bañ koo xam nga xëy dee exemple nga xëy dee boo dee nit ñi ñooy defar say bagage ñooy vérifier say téléphone ñooy xool say dossier ñooy xool lépp léegi bu nekkee ne yow damaa nekk ci jamono ci àdduna lu ñaaw ak lu bon yaa ngi ko doon nëbbu waaye dina feeñ ndax feeg ku dee feeñ dañ lay miraas ku ñu miraas nag feeñ ñu fóote say bagage xool say bor xool say dossier xool say document xool sa téléphone kon mbokk yi nañ suturaal suñu bopp mbokk yi nañ baaxaatal suñu bopp te xam ne yàlla rek koy jubal nag waaye ñun ñoo war a jublu walaaw la don ilaa daari salaami yàlla kum jubal kenn mënu laa tere jub te yàlla mooy dimbali nit rek mu jub kon mbokk yi wax naa léegi exemple ci Seydina Omar nekkutoon jullit ku bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waaye ba muy déglu alquran dimbali na ko ci mu baax dem na sax ba bokk si ñoo xamante ne ñoo jiite jullit ñi kon nit du bon rek wax ne mënumaa baax boo toppee ci yoonu mbaax bu yàggee nga baax dañuy wax ne ku bon te toppal ñu bon ñi da nga bon ku baax te toppal ñu baax ñi da nga baax Seydina Omar nag dafa topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ne moo gën ñëpp moo tax mu baax Bilaal ibn Rabah moom de danoon am ay jafe-jafe comme ñëpp comme jullit ñëpp waaye jafe-jafe taxul mu fàtte boppam taxul mu fàtte yàlla taxul mu fàtte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaale si ñëpp nit loo nekk si jafe-jafe war ngaa delloo sa xel si yàlla xam ne jafe-jafe ginnaaw jafe-jafe rek yomb fii na maa la usri yusran kon loolu ñun ñëpp war nañ see bàyyi xel
Steve Jobs li nga xamante ne ñun ñëpp iPhone daanaka am nañ kenn ku ne am nga ci benn ñu si ëpp ci nit ñi moom yàlla mooy na ko wërsëg mooy na ko lépp waaye moom ba mu waayi dee nee na am naa teraanga am naa lépp waaye gis naa ne sama dund gi xaalis mënu koo jënd kon dee na ci lan yàlla rey na ko te mënu ci dara te loolu du ñu dëkk ñun ñëpp dégg nga bu ñu xoolee exemple si Diego Maradona footballeur la amoon xaalis am teraanga nit ñi xam ko waaye topp na doot topp cigarette topp ay njaaro ba yàlla yàq dundam kon ñooñu day yàq dund ak ko mun a doon ak ko mun a doon day yàq sa dund ki naka la mujjee ñoo xam nañ ko ci la hôpital la mujjee ba yàlla yóbbu ko kon mbokk yi nañ bàyyi xel suñu bopp te nañ am kilifa dañ fonk suñu waajur léegi nag am na ñu bëri ñoo xamante ne dañ lay gëmloo ne say waajur du dara soo amee sëriñ rek lim la wax bu la gërëmee jeex na loolu amut nañ fonk suñu waajur bu leen kenn tàqale ak seeni waajur bu leen kenn gëmloo ne leen ñoo leen gën loolu amut fenn nit ñi léegi dañ lay gëmloo ne ñoo la gën dina utiliser fii kenn gënul kenn ku gën yàlla rek ko xam inna akramakum indallaahi atqaakum ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal yàlla ku gën ci yéen mooy ku gën a rafet jikko kon mbokk yi xam naa heure bi jot na ñu leen di baalu àq di leen baalu àq di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def jàmm ci àdduna bi ñu am feebar yàlla may leen wér ñu yàlla def teg ay nattu kaso yàlla teggi leen nattu boobu bu dee defuñ dara yàlla mosuñu si jafe-jafe gàllankoor ak musiba ak balaa yi ci barke yonent bi barke Soxna Am Tijaan barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñu leen di baalu àq di leen baalu àq